زال الذي خسنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا زال الذي خسنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا. aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi bi ñu santee suñu borom subhanahu wa taala mu tedd mu màgg mi nga xam ne yërmandeem ju rëyam ji mënuñ koo takk mënuñ koo natt mënuñ koo xiyaas mënuñ koo wàññi doy na ca mu def ñu ay mbindeef yoo xam ne nit lañu nit gën a tedd ci mboolem mbindeef yi mu tànnaat ñu def ñu bokk ci ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne mooy yonent bi mujj ci yonent yi te beneen du ñëwaat jox ñu téere bi nga xam ne moo gën ci téere yi xat mu mboolem téere yépp te benn téere duutul ñëwaat mu dig ñu ne daf koy sàmm ba ilaa yawmi diin alquran ni mu doone woon alquran rek lay wéy di mel te beneen téere bu dul moom jamono dem na ba mu soppiku ba tey turwaa fay nekk waaye jëmm ja nekkatu fa xéewal yooyu nag buñ ko toppoon duñ ko mën a takk duñ ko mën a wàññi ginnaaw bi ñu ko seereelee de moom rekk mooy buur moo bind moo fi bàyyi ñuy dund mooy wërsëgal mooy rey mooy dugale jannatul firdawsi yàlla nañu fa dugal mooy ki nga xam ne yellut ci benn xol dara di toq ci xol boobee lu dul ne yàlla mooy yàlla yonent bi la yónni ci nun sallallahu alayhi wa sallam wenn lu toll ni dara lu toll ni fépp pënd wuy naaw kenn amu ko ci sun jaamu gi waxuma laak di ko am ci suñuy xol faw ab julit ngëm yàlla ci la léppam aju kenn ku nekk sa ngëm yàlla ci la sa lépp aju fay gu la yàlla fay ci jëf joo jëf sax ni sa ngëm yàlla tollu la fay gay tollu ginnaaw bu ko deefoo nam ko neex ndax nit ki nim gëme yàlla lay jëfe la ëpp doole ci jëf ji xol moo koy fas cër ya di ca def lam man qalbi lahu fi itaabi aljismi takraaru li annahu lilhuda wannuuri jarraaru yalu mu jismiya dëban fi ljuluusi bila qawlin wala amalin wa nafsu garraaru Sëñ Tuubaa ngi wax ne di waxtaan ak bakkanam di waxtaan ak boppam di waxtaan ak xolam nee na sama xol jamono bu nekk day yedd yaram wi da koy yedd ci jógal tàyyeel nga fekk na xolub jullit bu gëm dëgg-dëgg la xol bay bëgg yaram wa du ko àttan moo tax nitu yàlla ci bitti day néew doole waaye ci biir doole ju rëy lay am ndax quwwatul iman lay am suñu borom mi ngi wax ne yéen nit koo ci xam ne dangaa nekk fii ci kaw suuf waaye dangaa yàkkamti tey nga soxla woo ëllëg noo amee tey baax na sa yoon newu ci ëllëg nee na danaa la fekk ci sa bëgg-bëgg boobu ajjal naa lahu danaa la fekk ci bëgg-bëgg boobu nga yor sa radu boo xam ne danga naan damay buub rek radu gumba moom xàmmewul bant bu dëng day dajale bu ma dajalee ba noppi tànn yu baax yi loolu jubut nee na ajjal naa lahu fiha ma nasha waaye liman nuridu danaa la gaawe de seet li ma soob
ma jox la ca waaye ma seet ñama ca sopp ma jox leen ca nee na su ma leen joxee nag ba ngeen defee ne lépp daje na ngeen ne ci àddina summa ginnaaw bu demee ba yàgg ndax dundu ngeen faatu ñëw na suul nañ ko mu nekk fa la soob yàlla dekki am ñee jëm war a ndeyjoor ñee war a jëm càmmooñ summa ja foofee lay doog a ñëwe nee na ñu dugal ko jahannama nag muy jaaroo safara woowee ñu dàq ko mu sori ngërmaandeel yàlla ndax lan àddina rek la bëggoon te am na ko mu ne wa man araada laaxirata nag ki nga xam ne ëllëg la bëgg wa saa laha saayaha mu dox doxiin wa nga xam ne mooy doxiinu ku jëm àllaaxira wa huwa mu'min xaala kawnihi mu'minan fekk na booba bi mu koy def nekk na ku am imaan kon ñu bàyyi xel ne ak fay mënta am bégal borom te borom di ab bokkaale kët wala borom bi ku xamut yàlla mooy kan gëm naa yàlla nii rek du ci aw làmmiñ ci biir xol lay nekk imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu wa huwa qadimun ma lahu bidaya wa du baqain ma lahu nihaya wa du xilaafin lil barriyati maa da ngay xam ne borom bi tabaraka wa taala am na de waaye bi mu amee am na ñu nangu amuk yàlla te am na yuy tax iman ba du matte ma nga ca ñoom qadimun da ngay xam ne yàlla moo fi jiitu lépp te dara jiituwu ko fi amul date bu mu fi ñëw ku ne ci ñun am na date de naissance kon xam nañ ne andi wuñ ci suñ bopp képp ku am date de naissance rek kon war ngaa xam ne kenn du ko moog yàlla jegewuñ dara jaamu bu yàlla wadu baqaa'in maa lahu nihaaya da ngay gëmit ne yàlla moo fi des bu lépp jeexee te desam googu amul limite boo xam ne dañ naan buñ fa eggee duutu fi nekk yooyu boo ci amee yoo weddi sa gëm naa yàlla gi du feeñ ndax dangaa gëm yàlla gëm goo xam ne jus yi la kon gëm yàlla ci la jëf ji di mate ci ngay amee tuyaaba borom bi tabaraka wa taala nee na kullan numiddu min haulaai wa haulaai nee na ñoom ñëpp dama leen di tëbbu dama leen di jox ñi nga xam ne àddina doo nga leen yitteel danaa leen jox ñi nga xam ne àllaaxira leen yitteel danaa leen jox fii la leen di jox de bañ doyal buñ demee nag mu doog leen a fay ñu am ñaari li wax jazaa'u di'fi ñu am fay fii am fay fële mbokk yi jaami yàlla yi bim ne borom bi ne min ataa'i rabbika ya'ti huna dawru rububiyya bu fekkoon min ataa'i llaahi la kon uluhiyya day dugg kon yéefar yi duñ ci bokk waaye rububiyya bi mi ngi mel ni yow mu invité woon nit mu ñëw sa kër xanaa bu dikkee kay da nga ko jox la nga am da nga ko teral yàlla moo nu andi ci àddina kon kay faaw mu defal nu waaye ku gore ki ak ku goree di ñoom ñaar boo leen di teral xam nga ne bokku ñu nu ñuy tedde kon fii ci àddina yàlla ci rububiyya bi dana jox yéefar bi dana jox jullit bi bu ëllëgee nag kee dem ndeyjoor kee dem càmmooñ xaata boobu itam bu kenn jàpp ne sa moroom dala ëpple ci mayi yàlla yi bu kenn xeeb sa bopp ci ne yow doo kenn nit mën naa woyafal boppam mën naa xaw a wàcc waaye ci biiram daa war a yëg ne ak nit la te nit a gën a tedd ci mbindeef yi bi mu dig nit daa war a yëg ne mu'min la te mu'min a gën a tedd ci mbindeef yi leneen li ci des nag yàlla daa tasaare mbooleem xéewalam yi fu ne mu sànni fa dara
am na koo xam ne am na xam-xam waaye day reer tey suba du reer mbaa mu añ tey suba midi ëllëg mu añ tàkkusaan mbaa mu xaar ba def gobar jaasi mooy lan boole añ beeg reer bi reer ko benn yoon. am koo xam ne nii am na lu bari waaye boo bindeew turam mënu koo xam. am koo xam ne nii am na lu bari boo bindeew turam xam na ko waaye boo demoon tey waaxu di wuti mu dimbalee la loo reere boo demee da nga koy fekk moom muy reere soom bi boo xam ne nii yow buñ la ko joxoon wax dëgg doo ko mën a lekk ndax moom mënta lekk ca lam am lépp loolu rek la mën a lekk. kon jaam bu nekk bu xoolee boppam dana wormaal mboolem jaam yi waaye du xeeb boppam ngir ne diw daa am lu ma amut wala daa man lu ma mënut. su boobaa dawru shukri lillahi tabaraka wa taala dafay jóge mooy sant yàlla. pour jaam bi mën a sant yàlla faaw mu xool boppam kum mën a doon bu doon daayir ab bantoom di làmb ta sax bu xalaatee boppam am na ñoo xam ne ñi nga ak seeni bët di dox te ñoom dañ koo ñee. mbokk yi kon jaam yi sant seen boroom moo tax Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu daan wax ne suñ boroom kenn jaamoowu ko lu gën a rëy sant ko. suñ boroom kenn jaamoowu ko lu gën a rëy sant ko moo tax in tashkuru yardahu lakum yàlla sant rek la bëgg. rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardaahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. an ashkura yàlla dimbale ma jox ma lu ma la sante wan ma jox ma lu ma la sante muqawimaat maam lii tax nit mën a sant yàlla da lay jox dara ba noppi waaye nga réere am nga sax xëy na la tax nga mën a sant wala sax la tax nga mën a sant gisuloo ko. assalaamu aleykum wa rahmatullah. زال الذي خسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا زال الذي خسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا. aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Solo Mota TV.